asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi mooy Alaaji Bougane di ko ñaanal di ñaanal njabootam ñu ngi nuyu personnel bi nga xam ne ñoo bootu ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp ñu ngi ñaan yàlla dolli xéwal si réew mi te may ñëpp jàmm. tey dañu ñëw si émission bu am solo di ko def si garab goo xamante ne aussi ñu bëri nga koy bëgg a xam wala ñuy dégg turam muy garab boo xamante ni aussi mën nañ ni maanaam njëriñam foo ko àpp weesu na ko. muy garab goo xamante ni aussi yàgg na ci cosaan mag ñi daan ko jëfandikoo xëy na léegi la sur le plan scientifique ay njëriñam feeñ muy garabu corossol wala fi ñuy wax corossol mais tubaab yi corossol la ñuy wax le corossolier muy les vertus du corossolier. Corossolier nag garab la goo xamante ni garab gu bari njëriñ la. mu bokk ci xeetu anona yi comme l'anona ni ngeen waxoon nañ fii anona sénégalensis mais kii anona muricata la moom mooy corossolier. ñu gën ko xam nag ci teneur en glucides muy suukar soo xamante ni garab googu am na ko muy corossol muy garab gu doy waar bari suukar boo jëlee fruit bi. muy doom boobu am ñam teñ koy lekk dafa bari suukar bari na vitamine C trop aussi muy fruit bi bu corossol bi bari na magnésium bari na potassium bari na calcium am na phosphore am na vitamines yi aussi B1 ba B6 kon bu ñu nee dafay faj jarul napp la. am na aussi ay alcaloïdes yooyu nag moo tax ñu mën a faj cancer muy garab bu ñu xam si wàllu cancer. garab la goo xamante ni aussi léppay faj muy xob bi di bant bi di xas mi di reen bi di fruit bi muy liy lekk doom bi. garab la goo xamante ni dañu xam si yenn xeetu cancer yoo xam ne am na si résultat muy canceru ween cancer du sein canceru intestin muy butit bi canceru foie muy res bi cancer rectal muy bii laal suuf gi canceru ovaire yi fi nenu jigéen yi jugee ak canceru poumon muy xëtër yooyu daf si am ay résultat lu si baax la. garab la goo xamante ni aussi dafay dalal nit moo tax ñu koy recommander si yenn xeetu jafe-jafe yi mel ni dépression wala ku jaxasoo ku stressé lu bëri wala ku am jafe-jafe pour nelaw wala ku stress donc yooyu daf si baax. bu dee ki am jafe-jafe pour nelaw moom bu amee ñetti xob rek maanaam bu jëlee ñetti xob rek ñett da koy def si genn wàll kaas ndox bu tàng rek bàyyi mu sedd mu naan ko bala muy tëdd si kàttanu yàlla daf koy dimbali ba mu mën a nelaw. bu dee xale bi nga xam dafa agité maanaam nga xam xale bu léej bu bari xadar da ngay jël xob yi mais bu boobaa da ngay boole xob bu tooy bi ak bu wow bi mais day tolloo nag bu dee da ngay jël juróomi xob yu tooy da nga koy boole juróomi xob yu wow maanaam nombre xob yu tooy nu mu toll noonu la xob yu wow yu toll mu ngay boole nga baxal ko. bu baaxee nga bàyyi ba yaram ñime ko nga sange ko si kàttanu yàlla boo ko defee xale boo xam ne dafa léej wala dafa bari xadar dina wàññi xadaram muy secret boo xam ne mag ñi dañu ko daan tegtale si garabu corossol. bu dee ki biiram di daw la jëlal juróom-ñaari xob yi nga baxal ko si litre ndox juróomi minute nga segg ko mu koy naan par genn wàll kaas bu ndekkee bu añee bu reeree
kon loolu lu am solo la bu fekkee ki am hématurie la maanaam ki nga xam dafay saw deret kooku fruit bi lay wut mu fexe bis bu ne mu lekk si benn si kàttanu yàlla dafay di loolu di hématurie boobu muy dem bay saw deret ki am diabète nag juróom-ñaari xob lay jël mu baxal ko si litre ndox su ko baxalee lu tolloog juróomi min mu segg ko di ko naan par genn wàll kaas bu ndekkee bu añee bu reer si kàttanu yàlla garab la ko xam dafa wér ne dafay wàcc suukar si doomu aadama te boo ko yàggee jël dina dem ba pour néew ma suukar dina yéegaat mais dootul gaaw ni mu naan gaawee mais ak lu garab baax aussi si diabète boo koy def aussi les recommandé nga suivre sa régime ñu la wàññi loo nga wàññi ko loolu lu am solo la ki nga xam ni dafa am sëqat bu ko sonal wala bronchite nay jël xob bi aussi bu baax juróom benn xob lay jël juróom benn xob mu baxal ko si litre ak genn wàll di ko naan par genn wàll kaas bu ndekkee bu añee bu reeree bu dee xale mu koy jël kaasu ataaya si kàttanu yàlla na ko dimbal ba sëqat soosu wala bronchite boobu mu tàggoog moom ki nga xam ne aussi dañ ni ko mënoo jël garab gi bi nga xam ne c'est contre-indiqué parce que garab li muy baax du ñëpp ko mën a jël mooy jigéen ji nga xam ni dafay nàmpal wala mu ëmb dañ koy tere garab gi waaw par mesure de prudence comme dafa bari alcaloïde te muy ay ferñeent yu xaw a am doole dañuy daal digle ni ki ëmb daal wala ki am doom di nàmpal na ko moytu éviter sa rek loolu lu am solo la kon karosol defe naa ne buñ si doon wax mën nañ see yendu duñ jeexal mais dañ si tënk lii rek pour ñëwaat si yeneen jamono bu ñëwee si question yi nga xam ne moom nit ñi indi tey ku njëkk ki daf ni daal moom fièvre muy tàngoor yaram moo koy sonal te guddi lay ëpp dañ koy jigal xobu xottu butéel muy eucalyptus bu sa amee ngëbu loxoom rek da koy baxal si lu tolloog litre ndox di ko naan par genn wàll kaas bu ndekkee bu añee bu reeree si kàttanu yàlla na ko dimbali ba loolu saafaraw muy tàngoor yaram boobu ñaareelu question bi kii def ni asthme la am mu sonal ko surtout période bi nga xam ne ngelaw leeg poussière dafa bari mu siy laaj tegtal dañ koy jox lu gàtt te gaaw rek muy xobu mbal moom mi ngi nii kii xëtër yi bu demoon ba bënn daf koy defaraat soo amee takk bu toll nii rek da nga koy baxal si litre ndox bu baxee juróomi min nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo si kàttanu yàlla dafay saafara asma bu la neexee boo xeelee genn wàll kaas bala ngay naan nga jël kuddu lem nga suukar rek ko question bu mujj bi kii def ni daal moom awraam dafa nooy mu bëgg lu ko dëgëral moom daal neen daal day lappaxi en tout cas bu meloon ni bu kanaara moom mën naa am solution li ñu koy tegtal nag ñaar la benn bi day wut sungufu dambal garab gi ñuy wax dambal muy makalinta day wut doom bi wal ko mu nekk sunguf mu cof si lu toll kuddu mag wut ñetti kuddu karité mu ruyal ko jaxase ko moom di ko frotter awraam buy tëdd ba noppi wut reenu keng reenu bàccoor ak reenu rat bu amee ñett yooyu bu ne ñett muy juróom-ñeenti reen muy keng bàccoor ak rat mu baxal ko si litre ndox ak genn wàll di ko naan par genn wàll kaas bu ndekkee bu añee bu reeree en tout cas bu dee lu mu judduwaalewul si kàttanu yàlla mën na ko dimbali ba saafara ñu ngi wax ni 2016 bi nga xam ni moom la ñu génn ñu ngi si sant yàlla bu baax nag di ko si sant ndax gis nañ si wàllu tawat yi saafara yu bëri yoo xamante ni feeñ na si yu si gën a marqué nag mooy si wàllu hépatite B muy succès yooyu nga xam ne am nañ ko ak témoignage yooyu nga xam ne gis ngeen ko si ak fajum taxawaay bi nga xam ni am nañ si kaayu doy waar yoo xamante ni
yàlla saafara na ko si ak ñi amoon jafe-jafe aussi ba yaakaaroon ne tey ji duñu doxati tey ñu ngi dox di liggéeyawaat encore muy loo xamante ni marqué nañ si at mii ñu génn muy 2016 ñu ñaan yàlla nag at mu bees bii ñu dugg mu yokk wér yokk mën yokk pas-pas yokk kattan ba li ñu mébét mooy fexe ba sénégalais bu ne foo toog foo toll di am wér foo toll la lay faj ne sa wet tawfeex am jàmm am ñuy ñaan yàlla def ko ci réew mi def ko ci askan wi di ñaanal ñëpp nag li ko dale sa kaw ba ci suuf bàyyiwuñ kenn yaakaar bi nga xam daal nit ñi am nañ ko ba di ñu suivre ñu ngi ñaan ci kàttanam ba yaakaar boobu yàlla mu yànki ñu leen tàggu fi leen ñaan wax ni 2017 bu naree ñaaw yàlla na mel ni 2016 mu raw ko yàlla na yàlla may wér yokku wërsëg yokku kàttan te jubale askan wi ñu leen tàggu fii leen wax bonne et heureuse année 2017 jërëjëf